mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte ak kontaante daal di teewaat tey fi nga xam ne moom mooy Baye Darou Média tey nag ñu nar a waxtaane émission bu nga xam ne émission bu spéciale la ñu nar a waxtaane li nga xam ne moo lëmbe li nga xam ne moom mooy réewum Sénégal tey ana nan la ko lëmbee média yi ñu ngi koy wax foo tourné ci mbedd yi ci grand place bi yëpp loolu la ñuy waxtaane loolu nag la ñu bëgg waxtaane ci émission bi muy lan muy lu jëm ci wàllum jafe-jafe njàng meek njàngaleen mi xam nañ ne fii ci Sénégal ay at a ngi nii njàng meek njàngale mi daal di sooxe ba ren jii nag ñu daal di tiit am ay jafe-jafe mënuñoo sauver année bi mën nañoo sauver année bi ak lu mu ci mënti doon mu doon ay questions yu nga xam ne ñëpp a ngi koy posé wu parents d'élèves yi daal dinañuy tiit élèves yi daal dinañuy tiit képp ku nga xam ne rek njàng meek njàngale mi daal dinañuy soxal rek daal di ngay tiit amee njàqare xamoo fan ngay taxawee alors loolu ba tax wolof dafay faral di naan tungu ne du teew ñuy nataal ñi nga xam ne ñoom ñoo teewal lii di syndicat yi nga xam ne ñoom ñooy ñaxtu di jàngalekat yi maanaam ñu nar a bokk ak ñoom li nga xam ne moom mooy waxtaan wi ñu daal di ñuy xamal ana lan moo waral li nga xam ne moom mooy seen i ñaxtu yi lan moo indi problème yi ba ñu daal di banque seen i loxo ne dootuñu jàngalee ji ana lan la loolu jur gis nañu itam état daal di nay ubbi li nga xam ne moom mooy dialogue ñu daal di waxtaan seen i diggante mais mu mel ne ba tey déggoo nañ ak déggoowuñ loolu lépp ci biir émission bi lay daal di leer ci biir émission bi nag dem si daal di ànd ak ku ñuy wax le professeur Mouhamadou Diang Diallo nekk professeur de PC représenté syndicat bi nga xam ne moom mooy CUSEMS waaye itam ci biir waxtaan wi dinañ am ki nga xam ne moom mooy naataangoom bi di professeur Cheikh Ndiaye di professeur anglais moom itam moo daal di teewal li nga xam ne moom mooy syndicat bi di SAEMS daal di ànd ak itam ki nga xam ne moom mooy monsieur Demba Sonko nekk enseignant itam moom daal di teewal syndicat bi nga xam ne moom mooy SELS kon bu ñu gisee rek xam ne lu ëpp ci syndicat yi nga xam ne ñoom ñooy ñaxtu daal dina ñuy nekk fi nga xam ne moom mooy ci plateau bi ñu nar a waxtaane li nga xam ne moom mooy émission bi kon nag di leen wax rek bu ngeen ñu bëggee suivre da ngeen di abonné directement di jot li nga xam ne moom mooy notification yi dara du leen raw ci émission bi lépp lu leen jaaxaloon ci wàllum njàng meek njàngale mi tey lay leer waaye du ñu yem foofu dinañ ànd ak ki nga xam ne aussi mooy monsieur Daouda Dia nekk suñu chroniqueur kenn dootu ko présenté waaye Baye Darou Média kon nag loolu mooy li nga xam ne moom mooy émission bi kon sans plus tarder rek ñu daal di commencer ak ki nga xam ne moom mooy le professeur Mouhamadou Diang Diallo wax naa leen ko nekk professeur bu PC monsieur Diallo ñu ngi lay nuyu di la dalal di am contenté ci accepté bi nga xam ne accepté ngeen ko lii di invitation bi di kontaan si yow bu baax a baax di la wax rek monsieur Diallo ginnaaw bi nga nuyoo alors tey yow yaa teewal syndicat bi nga xam ne moom mooy CUSEMS te ngeen di ñaxtu itam ana lan moo waral ñaxtu yooyu lan mooy CUSEMS ba seen syndicat boobu di ñaxtu tey. Merci beaucoup monsieur Adramé ñu ngi nuyu internautes yi di sant suñuy waajur julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant suñu collègues yëpp de toute hiérarchie confondue de tout corps confondu de l'élémentaire du moyen du secondaire waaw effectivement ñun enseignant lañ man personnellement enseignant bu nekk syndicat bu ñu naan CUSEMS la defe naa ñëpp ràññee nañ secrétaire général bu tudd Abdoulaye Ndoye bu koy jiite fu mu toll nii syndicat buy xeex la pour intérêt enseignants yi ndaxte liggéeykat boo munti gis rek bu amul fu muy mën a dajeeg patron wam waxtaan daal dafay xaw a jafe loolu moo tax nag syndicat mënta ñàkk ci bépp liggéeykaay sax mën naa ko wax de façon générale bu ñëwaatee ci cadre jàngale mi mën nañu wax ni Sénégal daal wax dëgg yàlla dafa mel ni gouvernement bi wala boog yenn saay sax da ngay jàpp ni nit ñi fullaaluñu njàng ak njàngale te boo xoolee enseignants yi yàgg nañ signé ay accord ak gouvernement bi waaye à chaque fois jafe-jafe yi mooy lu ñuy naan application ñun ñëpp ñu ngi fiy rappelé wu ay années blanches yu fi am ay années invalides au niveau des années 80 années 90 yi année 2000 yi tamit amoon na fa grève bu métti ak régime président Ablaye Wade ak président Macky Sall mi 2014 grève woon nañ fi ba jàpp ni juboon nañ ci kàddu ba jàpp ni wax dëgg yàlla école bi war na mën a toog ay diir yu bu gudd te fekkoon ay affaire grève duñ ko waxtaanee mais yàlla def na ni 2014 bi ñu tënkee suñuy accords yooyu ñëw nañ ba 2018 xaar leen ba 2018 may leen suffisamment de temps pour ñu matérialiser loolu
mais bu ñu àggee 2018 malheureusement ñu obligé ñu daanaka ñu woowaat leen laaj leen loolu noonu ñu waxtaanoon ak ñoom ci 2014 fan lañ ci toll. yàlla def tamit 2018 boobu noonu biñ demee ba ay autorités religieuses intervenir ay kilifa ci réew mi ñoo xam ni ci réew mi lañ bokk mënuñu leen bañ a bàyyi xel ñooñu intervenir woo ñu waxtaan ak ñun ñu tënkaat ay accord jàpp ni xanaa nag bii mooy la dernière wala boog ci point yooyu ñu waxtaan daal bëgguñu ci delluwaat ak ñoom. ba mbas mi jàll fi entre temps 2021 2019 2020 ñu arrêté lépp. jàppale état bi cotiser participer wane ni ñun tamit ay citoyens lañ nekkuñu fi kese pour suñuy intérêt waaye lu ñu fi nekkal réew intérêt nation bi def ñu yitteel. léegi nag accord yooyu noonu ñu signé 2018 ba 2022 bii nii 2021 début d'année bi ñu nekk présentement ci mois de février 2022 yàlla def na ni. ñun wax dëgg yàlla dañoo xamul état bi dafa xamul importance su jàng wala def ko amalul solo ñun daal comprendre ñu ba tax na ni wax dëgg yàlla lenn rek lañ mënoon def tamit ñu posé waat le débat te ñu ngi j'espère ñu ngi yaakaar ni sénégalais yi suivre nañ li xew parce que dara xewu fi lu bees waxtaanee wuñ fi lu bees dañoo waxtaan ci ay accords yoo xam ne jàpp nañ ni état bi dafa ëppaloon ci nu muy fayee ñu mu jël ñëpp ñu naan fonctionnaire liggéeykat yi. léegi nag bu ñu demee ba ci biir ñu am benn étude bu benn cabinet bu am solo def étude bi génnee ni effectivement état bi yemalewul ñii di liggéey ci njàngale mi ak yeneen liggéeykat yi yeneen fonctionnaires yi. léegi nag ñu wax leen loolu nañ ko corriger ñu may leen suffisamment de temps 2018 ba léegi waaye ñun lu ñu gën a métti sax. c'est que ci lu ñu leen may temps noonu entre temps état bi mu ngi yokkal ñeneen day xëy rek ne kii fii lay liggéeyee yokkal nañ ko 250 000 ci salaire am kii 300 000 kii 400 000 te yàlla def na ni ñun CUSEMS di représenter syndicat yoo xam ni ñi fay jàngale ñëpp ci diggante lycée la ñuy liggéey ak collège yi ñooñu boo xool ñu ci gën a tuuti grade si ñoom am nañ bac. ay bac plus 2 la ay bac plus 4 ay bac plus 6 léegi ñun mënuñu comprendre ñun ñu jàppee ñu daal ñun ñiy jàngalekat yi chaque fois ñoo war a sacrifier wu maanaam lu ñu naan les parents pauvres ñi nga xam ne ñoom lañ gën a fàtte ci liggéeykat yi ñun chaque fois ñu contenté wu rôle boobu pendant ce temps état moom bu ko neexee mu yokkal yeneen liggéeykat yoo xam ne gisuñu ban côté lañ ëppee solo jàngalekat léegi nag xam naa pour tënk ma may sama collègues yi ñoom tamit ñu am luñ ci dolli. pour introduire daal mën nañ jàpp ni loolu mooy introduction. am na solo dinañ si ñëwaat ndax am na ay questions de relance yu nga xam ne war nañ la ko poser mais le temps ñu dem ci ki nga xam ne moom mooy Mr Ndiaye alors moom tamit teewal syndicat bi nga xam ne moom mooy SAEMS ndax yéen a yem jàngoro. asalaamaaleykum mbokk internautes yi lu jiitu ñu ngi nuyu ñëpp di jaajëfal Baye Darou Média ñu ngi sant ñu ngi gërëm aussi suñu collègue. ak suñu mbokk mooy Mamadou Diallo ku représenté CUSEMS collègue bu engagé fonk lu muy def man maa ngi fi aussi ñeneen collègues yi aussi ñu ngi leen di jaajëfal ñu leen di gàcce ngalaama bu grève bi commencé ba léegi ñoom ñëpp suivre 100% ci lycée Darou ak collège yi daanaka collège Mahmadan ak collège Darou Moussido collègue yu fi nekk ñëpp ñu ngi leen di nuyoo ci maa ngi wax sax ci tuuru SAEMS ku ko jiitee mooy Sawru Sène Sawru mu nekk njiit depuis 2014 SAEMS aussi dafa nekk comme CUSEMS ñaari syndicat yu ñu ràññee ci ce qu'on appelle le moyen secondaire ñooy jël suñu ñaxtu ñoo koy porté ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm seen taxawaay rafet na lu waral grève bi lu bari la dañu teg ni par exemple bu ñu xamee mooy lu équité grève bu 2022 bi lu ko ŋànk ak lu ñu ñaxtu mooy lu dul dara mooy yamale léegi ñun ñëpp on est ce qu'on appelle des fonctionnaires de l'État mooy ñun ñëpp ci nguur gi la ñu liggéeyal te aussi dañu seetlu da ngay amul méngale amul yamale léegi dañu bëggoon mu dàkk ñu ngi doon taaxirlu depuis 2015 am na benn étude bu ko defoon mooy cabinet MPG moo ko defoon
après mu ràññee aussi état teg ci mu jëlaat seeni agents qu'on appelle les inspecteurs du travail ñu defaat même étude ñu defaat beneen jàngat bi aussi gànnaar fësal liggéeykat ci nguurum Sénégal yamuñu ñee dañ leen di beral loxo ñee ñu fàtte kon daa mel ni jàngalekat yi dañoo yàgg muñ dañoo yàgg xaar ren nag dañu wax ni na yam ren mooy ren ñu jël suñu engagement ñu def ay tournée ñu sensibiliser mooy xamal ñëpp xamal sénégalais yëpp xamal enseignants yi lu waral grève bi te aussi du question xaalis du dara li ñu soxla mooy boo amee nekkee borom kër par exemple dangaa war a yamale boolum sax rawatini président de la république mooy Macky Sall lu ñu soxla mooy ñaanuñ ko nekkundi ko lebal li ñu wax mooy lu ñu yelloo ku ne lañ ko jox buñ ko joxoon bu ñu joxee lu ñu yelloo suba incha allah sañ nañ jëlaat suñu saak ñu jël suñu craie ñu delluwaat ci école yi lu ñu soxal mooy bëgguñu tardal école bi bëgguñu ko bloquer lu ñu soxal mooy ñun en tant que travail en tant que liggéeykat ñu nekk à l'aise lu ñu fu ñu toll boo déggee yamale mooy da ngay gis ci gouvernement Sénégal ñee am bac plus 3 kii am bac plus 4 kii am bac plus 6 ku am bac plus 4 am na fu muy nekk ci benn code comme ñu mel ni les magistrats nga jël les inspecteurs de domaine mun na la fay benn enseignant bu am bac plus 6 5 fois ci seen indemnité mooy seen ndàmpaay boo jëlee les magistrats seen ndàmpaay rek c'est 800 000 nga jël benn enseignant bu am bac plus 6 qui commence muy commencé di liggéey presque ñu ngi koy fay ay 250 300 000 boo jëlee 800 000 ñaata salaire la mun a fay ci jàngalekat waxuma salaire am de ndàmpaayam kese la loolu moo ñu merloo dañoo mer ba léegi lu ñu soxla mooy na gouvernement bi corriger mooy mu am courage mu ne ko diw fii nga toll fi nga yelloo li nga fi nga toll nga yelloo ko bu ko defee rek jamono ñooy suba incha allah ñu jëlaat suñu saak ak suñu craie ñu delluwaat ci classe yi. alors dinañ delluwaat si yow léegi ñu ñëw ci ki nga xam ne moom mooy monsieur Demba Sonko nekk itam enseignant ci élémentaire Mouhamadou Habib moom itam daal di représenter syndicat bi nga xam ne moom mooy SELS alors monsieur Sonko ñi wax nañ li nga xam ne moom mooy seen i feebar est-ce que yéen a bokk ay feebar. bon daanaka moom maa ngi nuyu d'abord internautes yi. di nuyu aussi yéen présentateurs yi. di nuyu sama naataangoo yu ñëwoon pour débattre aujourd'hui tey ci problème njàngale bi. donc maa ngi nuyu aussi ñuy suivre aussi ci YouTube bi ci Baye Darou Média ñoo xam ne ñoo ñu invité tey. pour ñu wax ci problème njàngale bi. aussi ñu nuyu waa mbokk Darou Moussi yëpp ñu leen ne en tout cas daal ñun dañoo bëgg aussi joxe aussi suñu gis-gis ci problème yu am ci école bi. donc maa ngi tudd Demba Sonko enseignant à l'école Mohamed Habib Mbacké représenté SELS. donc mooy syndicat des enseignants libres du Sénégal donc boo déggee syndicat des enseignants libres du Sénégal mooy syndicat boo xam ne moo doon défendre les corps émergents donc boo gisee corps émergents tey mooy les MC maîtres contractuels les volontaires les professeurs contractuels doo yëpp foofu la jóge donc boo gisee syndicat boobu tey mu am doole ci Sénégal donc ñoo doon défendre les corps émergents donc corps émergent foofu la jóge ba ñëpp xam na ni ki léegi kon ci enseignement bi am na ay corps émergents am na ay volontaires depuis bu ñu créé volontariat avec l'avènement de Mamadou Abdoulaye Ndoye le ministre donc foofu la jógee amuñu woon fu ñuy jooytu ak les anciens syndicats mooy UDEN SUDES ñoo fi nekkoon di doon défendre enseignants yi mais il s'est trouvé que amuñu doon défendre les contractuels ak volontaires yi donc ñun ñu jóg aussi ñu xeex ay maîtres contractuels ba tey ñu agsi fu ñu agsi nii loolu moo tax tey boo gisee xeex bi yëpp ak contractuels yi SELS moo fa indi donc tey boo gisee lu bëre ñuy ŋàññi syndicats yi noonu lay demee parce que syndicats yi tous lépp lan la ñuy xeex mooy intérêt moraux et des enseignants donc lépp ak élèves loo xam ne jàngalekat la soxla loolu moo tax ñuy xeex donc du xeex boo xam ne moom dañ koy def noonu à la pelle non dañ ko teg ci ay bases yu leer mooy lan dañoo signé woon ay accord depuis 2014 boobu ñu signé ko léegi ñu may diir état bi ñu dem ba 2018 mu taroo lool daanaka suñu syndicat sax moo njëkk a daw
lu ñu ko waxee comme olof rek moo jóg a génn ne ñun daal fu ñu nekk nii dañuy arrêté parce que gisoon nañu Serigne Mansour Sy bu Tivaouane ñu lever le mot d'ordre fu nekk jooy nañ fa ñu ne yéen doom dañ leen corrompre et tout ça ba ñu agsi fu ñu egg 2018 ñu commencé at aussi comme ni ñu ko waxee rek xam nga du ma ci dellu si mooy études yu ñu def donc études yi lu muy wane mooy disparité dafa am da ngay gis koo xam ne yéen a bokk sa hiérarchie bon xaw ma hiérarchie nu ñu koy waxee ci olof yéen a tolloo waaw yéen a méngaloo kii mais mën la laa fay juróomi yoon ou bien juróom-ñaari yoon donc ci enseignement dafa am ay hiérarchie am A am B am C am D parce que il faut aussi population ñu xam aussi hiérarchie yooyu nu muy demee comme ñun nii comme ñi professeurs yi am na ñoo xam ne ñu ngi nekk hiérarchie A1 ci A bi dafa am A1 A2 A3 bu am aussi ci B bi am B1 B2 B3 B4 am aussi ci C bi C1 C2 C3 am D aussi mais boo gisee ñun diggu doomi ci élémentaire dafa am C2 mooy ñoo xam ne ñooñu ngay dégg instituteur adjoint boo ñëwee ci aussi élémentaire dafa am instituteur donc ci instituteur adjoint ñoom ñoo nekk ci grade C2 boo ñëwee ci instituteur mooy yi ngay dégg enseignant yoo xam ne dañoo am CAP ñooñu la ñuy wax instituteur ñoom ñoo nekk B3 donc daanaka ñu nag professeur yu nekk collège benn grade moo ñu séparé ñeneen am na ñu nekk B2 ñun ñu nekk B3 donc am na loo xam ne aussi dañ ko gis ci études yi dañ ko gis aussi ci état bi nu muy liggéeyee ak enseignants yi donc yooyu aussi il faut ñu essayer aussi jauger problème bi fan la nekk pour ñu mën a régler suñu problème entre enseignants xeexuñu ngir xaalis parce que ñu bëri dañoo defee ne xaalis la et puis état bi ñu ngi joué ci milliards yi muy joxe da lay dugal ba pare léegi nag mu boole ñu ak population bi demeewul noonu xam naa damay yem foofu. après ci détail bi dinañ ci ñëw. foofu sax la ñu waroon a ñëw ndaxte gis nañ ci ay xibaar yi ñu am ne ginnaaw ci gaaw gi ñu génn ngeen waroon a dajeek ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité étatique yi daje ngeen ak nguur gi daal dinay teg ci table di tolloog ay 90 milliards juróom-ñeenti fukki milliards alors. 90 milliards yooyu ñuy dégg 90 milliards lan la wala daf leen koy jox ngeen bañ wala nu mu demee wala def comme ni ko monsieur Deme waxee monsieur Sonko excusez-moi daf leen bëgg jaxaseeg askan wi. waaw merci monsieur Adramé xam nga état bi moom booy waxtaan ak moom boo deful ndànk rek malheureusement mu lay jéem a galgal ndaxte naam njëkkoon nañ daje ñu yokk ñu proposé ñu une soixantaine de milliards. 69 milliards plus exactement merci monsieur Sonko. ñu dajewaat démb effectivement ci gaaw gi ñu proposé ñu augmenter fourchette boobu ba àgg 90 milliards waaye augmentation yooyu ngay dégg wala proposition yooyu benn état bi nekkul li nga xam ni daf koy ñëw jox la ko ni xobet dafa proposer ay échéancier benn échéancier bi mois de mai la 2022 bii ñu nekk beneen échéancier bi mu ne janvier 2023 léegi nag loolu benn pàcc la beneen pàcc bi mooy enseignants yi boo xoolee ci fonctionnaires yi maanaam ñi état recruté ñu koy liggéeyal ëpp nañ 100 000 donc 100 000 yooyu noonu boo jëlee montant boobu nga wax nga ni da nga koy séddale tuuti yàlla xam na ni bu duggee ci salaire ku nekk am na ci suñuy collègues yoo xam ni daanaka 100 000 francs bu mat sax duñ ko sentir ci biir 2022 bi te comme li ma la ko waxee rek déjà état bi lu mu proposé benn tranche bi 2022 la beneen xaaj bi janvier 2023 te suñu jafe-jafe nag ak moom bokk na ci bu fekkee yeneen corps yi la bu fekkee yeneen travailleurs yi bu leen di yokkal du leen nekk foofu di naan leen mois de juin mois de janvier wante à chaque fois buy wax ak enseignants yi daal ñoom xaaral ba weeru nangam foofu nag moo tax ñu ne ñun yenn saa yi dafay dañuy xaw a mel ni waaw mën nañ ne da ngeen a xaar ba xaddi waaw maanaam moom daal nu muy waxtaanee ak ñun pour ñun des na sérieux parce que bu fekkoon sérieux baa ngi fa réellement état bi war na mën a def effort déggoog syndicat yi ci lu ñu ko proposé li nga xam ni wax dëgg yàlla xel mën na ko nangu parce que waxuñu yemale ay salaire
musuñu wax loolu ñun ñëpp muy syndicat élémentaire yeeg moyen secondaire mais dañoo ni ay indemnité yu mel ni indemnité de logement su ma jëlee cas spécial boobu di nga ci gis benn fonctionnaire boo xam ne comme un professeur de lycée hiérarchie maanaam gradam àgg na ci A1 bu gën a kawe ci fonction publique bi kooku dina yor ay indemnité de logement yoo xam ne dina dépasser 500 000 ci ñenn ñi alors que loolu rek wax dëgg yàlla mën na sax fay benn wala ñaar jàngalekat te loolu indemnité la ñu wax salaire kooku ñëwagul te ñooñu bu leen état bi mu ngi continuer saa yu ko neexee mu yokkal leen te bu leen di yokkal du leen wax ay weeru nangam day nekk application immédiate ñun nag luñ ko mën a luñ ko bokk na ci luñ ko proposé benn indemnité de logement boobu noonu na ko xoolaat loolu proposé nañ ko démb bi ñu waxtaanee suñu waxtaan bu mujjee bi bu demee na xoolaat indemnité de logement leneen lu muy xoolaat mooy fiscalisation boobu noonu impôt yu muy teg enseignant yi te tegu ko fenn mënoo am liggéeykat boo xam ne moom moo gën a néew daanaka ci li nga koy fay ci sa liggéeykat yëpp nga bëgg wax kooku muy gën a fay impôt ñun loolu dootuñu ko nangu dañ koy wax ñëpp sénégalais yëpp dégg ko tant que état bi mu ngi bëgg lépp lu mu jox enseignants yi ci loxo droite mu roccewaat ko ci loxo gauche dinañ am ay jafe-jafe ak moom. Mr Ndiaye dégg nañ li nga xam ne moom mooy ñaxtu yi point yi nga xam ne tey askan bi bu ñu xoolee niveau d'information bi dafa mel ne état bi dafa jël ne jàngalekat yi kat dañ doon ñaxtu mu jël 90 milliards jox leen ñu bañ yeneen points yi waxuñu ko est-ce que mën nga ñu dikkaatal ci yeneen points yi parce que askan wi tey la majeure partie ñoom dañuy comprendre que ne jàngalekat yi ñoom dañoo bañoon a jàngale ji ne nañ leen yokkal nguur gi jël na 90 milliards jox leen ñoom ñu bañ alors yéen bi ngeen bañee proposition boobu ndax yeneen points yi mën ngaa wax askan wi yan yeneen points yi sànq kii Mr Diallo cité na li nga xam ne moom mooy lu jëm ci wàllum indemnité de logement ak yeneen est-ce que mën nga ñu wax yeneen points yi yan la nga leeralal ñu ko. waaw jaajëf Adramé lu jiitu état dafa fort nguur gi daa fort ci communication bu waxee 90 milliards nit ñi dañu teg ni suba ku dem banque dina am wàllam ci 90 milliards yi nekku fi xaalis bu ñu seddale te aussi grève bi lu dem koy bamtuwaat rek du question xaalis mooy équité mooy yamale te aussi dañoo sonn ci lu ñu wax lentre administrative exemple benn misaal bu ndaw nga jël benn élève bu nekk seconde moom lu muy xaar mooy ñu def compo mu jàll dem première yow mi ku koy jàngal da ngay xaar 5 ans fi nga nekkoon boo jëlee seconde boo nga jël 5 ans kon élève bi def na seconde def na première am na bagam mu ngi université nekk deuxième année léegi ku koy jàngal fu mu tolloon mu ngi fay ba tey loolu mooy lentre administrative loolu dañu bëgg mu dakk te loolu bu weesoo am na lu ñuy wax les corps les administrateurs scolaires mel ni censeur mel ni directeur d'école les proviseurs da ngay xool da ngay seetlu rek boo demal hôpital par exemple buñ la waxee kii mooy médecin chef balaa nga koy gis da ngay jël rendez-vous secrétaire mu ne ko noonu nekkul fii dafa génn est-ce que joxoon na la rendez-vous mais doxantu nga dem benn école rek nga dem lycée nga ne ana proviseur mooy maa ngi nii proviseur donc munoo ràññee kuy proviseur ak kuy censeur te dafa nekk ce qu'on appelle chef d'établissement dafa nekk chef de service dañoo bëgg am aussi ñu mun na. waaye foofu itam bu ñu demee foofu dafay daal di indi ay jafe-jafe tuuti ndaxte ki nga xam ne xale bi war na ko jege à tout moment bu ko waree gis rek gis ko ndax loolu itam bokk na sax ci li nga xam ne askan wi dañu koy naqarlu boo demee ci hôpital bëgg a gis ki ko jiite wala nga dem ci benn service ki ko jiite pour nga gis ko problème la loolu tamit bu nekkee ci enseignant yi. nga non waxuñu boo jëlee boo bëggee gis proviseur day nekk lu jafe. voilà leeralal dañoo bëgg xam. boo gisee proviseur nga mun ko ràññee ak. professeurs yi léegi boo duggee ci école ci benn école munoo ràññee kuy proviseur ak kuy jàngalekat léegi dañoo bëgg xam ni boo joxee gëdd proviseur bi boo koy fekkee ci biram day fees ci bureau bi loolu la ci côté boobu la ñu bëgg a waxee mais pas nga jël directeur yi bu ñu soxlee gis censeur mu nekk benn jafe-jafe non loolu aussi franchement du suñu yéene mooy luy doxal enseignement bi et aussi luy tax aussi di motiver aussi ci àdduna ci dund mooy ce qu'on appelle rêve da ngay gént bu fekkee amul dara léegi da ngay làmb rek nga laaj benn élève rek ma ne ko loo bëgg a doon man bëgg naa doon lépp sauf jàngale léegi dañoo bëgg mu dakk enseignement moo war a tax école non
réew di développé buñ ko joxul fulam ak gadam daanaka développement du am léegi lu ñu soxla mooy état bu tegee lépp ci yoon l'entrée administrative ñu fonk njàng mi ak njàngalekat yi ñu teg lépp ci yoon di nga gis ku xëy man ak man daal dinaa def concours école normale dinaa def concours CREI mais dinaa def concours CREM ci côté yooyu la ñu bëgg a état di accentuer et bu loolu weesoo aussi am na aussi ce qu'on appelle la formation à distance aussi les mises en position de stage ci constitution bu Sénégal dañu wax ni boo nekkee fonctionnaire année bu ci topp mun nga déposer ñu jëlaat la bu fekkee da ngaa desoon benn diplôme nga am lu mel ni par exemple KM ñee di am KSM ñu war a delluwaat école normale ñu tàggat leen ñu amaat beneen diplôme te loolu aussi da nga gis man maa ngi ni par exemple maa ngi fi depuis 2012 2015 ba léegi maa ngi daw ci benn diplôme bu ñuy wax KS te 2011 laa am sama maîtrise 2012 laa am sama master 2 boo ko waxee élève du ko gëm et entre temps man lu gën a gàtt def naa 10 ans formé naa ñaari génération sénégalais ñu war a am des ingénieurs des doctorants voilà ñu bañ a jum aussi suñu combat bi du combat xaalis mooy combat valoriser mooy ñu joxaat gëdd ku nekk jàngalekat ci réew mi bu ñu xoolee jàngalekat ñu war a ko fonk ñu war a ko naw voilà et aussi c'est l'image de l'enseignant bu ñu buggaat réew mi ak ñuy xool jàngalekat ñu xool leen comme des agents ñu jàmbaare ñuy doxal réew mi ñuy sacrifier ñu jël suñu temps seen énergie seen lépp pour réew mi avancer. kon ñu jox kàddu bi ki nga xam ne moom mooy monsieur Sonko alors monsieur Sonko lan nga yokk ci li nga xam ne daal nañ koy wax puisque ñaari question la woon ñoom wax nañ ci li nga xam ne moom mooy seen i jafe-jafe ak état bi foofu moom dama fay daal di gën a taxaw bu baax a baax ñu def fa taxaw seetlu ndax gis nañ ci communication état bi moom mel na ne dafa bëgg a daal di jël li nga xam ne moom mooy jàngalekat yi mettre leen en mal ak askan wi ndax boo waxee rek mu ne jox naa leen la première fois waxtaan ak ñoom proposé leen 68 et quelques milliards daal leen proposé bi 90 milliards alors sa jàngat ci wàllu woowu ndax ci wàllum xaalis bi ñu jël rek daal di koy dugal ci bopp askan wi. voilà merci Adrame donc comme sama naataangoo ni ñu ko waxee. parce que boo déggee 90 milliards dafa rëy. dafa rëy te ñun ñaata lañu. ak fi réew mi toll. donc gis nga ñun déjà on fait comme ni nga ko waxee presque 100 000 enseignants. donc boo xoolee 100 000 enseignants nga bëgg leen séddale 90 milliards. kenn ku nekk ñaata la war a am par mois. parce que aussi il faut ñu bàyyi di jouer entre les chiffres. parce que état chiffre lay doxee. donc bu defee ay chiffres aussi chiffres yooyu nu ñu ko détaillé mooy dafa am ay indemnités yu bëri ñu ci détaillé ci biir. donc comme ni ñu ko waxee indemnité de logement. am indemnité comme ni ñu koy waxee prime scolaire. am indemnité de charge horaire. donc yooyu yëpp. boo xoolee ay pàcc la ci milliards yi. donc boo gisee chaque fois day am ay pourcentage yu état di teg. ñu ne buñ la joxee pourcentage bi temps. donc lii nga war a am. buñ la joxee temps lii nga war a am parce que même boo gisee indice bi dañ la ne dañ ci yokk 51 virgule et quelques % la woon. léegi ñu yokk ci 5. mu nekk 56%. loolu boo ko multiplier ci indice bi jarul dara. nga ñëw encore prime scolaire ñu ne la encore dañ ci yokk tant de pourcentage léegi boo ko multiplier léegi détails yooyu yëpp. ñoom ñoo indi 90 milliards parce que il faut aussi ni ñuy comprendre 90 milliards yi nan lañ ko séddale. donc jékki-jékki nekk dañuy yokk par exemple 200 000 enseignants déedéet dañ ko pàccal de telle sorte que kenn ku nekk lii ak lii lañ ko séddale mais noonu ni ñu ko séddalee yemalewuñu nañu waxante dëgg yemalewuñu ñii dañuy am lii ñii am lii ñii am lii. mais tamit ñëpp yemuñu. waaw d'accord ñëpp yemuñu. mais on exécute le même service. parce que aussi nu ñu waxee les chefs d'établissement yooyu c'est normal parce que tey boo ñëwee ci chef de service noo koy xamee bureau bu rafet mu taxawal oto gis nga boo ko fekkee mu am place boo xam ne day dalal ay ñoo xam ne ñoo koy ñëw di koy seet si loolu dafa baax ci école parce que l'environnement scolaire dafa am solo ci école tey boo ñëw lycée ñu defar foo xam ne proviseur fii balaa ngay dugg mu am secrétaire balaa ngay dugg mu am foo xam ne foofu looy accueil nga dem bureau ba nga fekk ko comme ni nga ko waxee mu feesal bureau bi mais respect bi nga koy jox ak gëdd bi nga koy jox ñun loolu lañ soxla ci jàngalekat dañ ko war a jox gëddëm bu ñu ko joxee gëddëm rek di nga gis lépp normal nii xam nga ñun dañoo bëgg école ku ñu xam jàngalekat daa bëgg école bëgg élève
donc am na loo xam ne état bu ñu boole ak population bi ak aussi mettre nous en mal avec la population parce que ñun loolu la ñuy daw donc lu ci des aussi corps des administrateurs comme ni ñu ko waxee loolu école bu nekk il faut loolu moom il faut mu am et aussi passerelle comme ñoom ñu ko waxee parce que ñoom aussi am na ñoo xam ne ay diplôme il faut nga dem uti diplôme yoo xam ne yooyu noonu lay permettre nga jàngale ci yeneen kii parce que yooyu aussi c'est normal quoi parce que nit ki loo bëgg lu ndaw da ngay pousser nga dem leneen donc boo ñëwee encore ci lenteur yi comme ni ñu ko waxee lenteur yi bon xam naa day gudd mais mën naa la expliquer lenteur yi mooy lan parce que tey bu ma amee sama diplôme ñu seet ma tey inspecteur ñëw seet ma tey examen professionnel par exemple mooy CAP certificat d'aptitude pédagogique ñu ñëw inspecteur day ñëw inspecter la ci biir classe léegi bu leen ñëwee inspecter la ci biir classe léegi dañ ne léegi yow admettre lañ la am nga diplôme bi léegi nag diplôme boobu dañ koy remonter bu ñu remonter arrêté bi mooy ñëw donc arrêté boobu bu ñëwee ministère ñooy délivrer arrêté léegi arrêté boobu bu génnee léegi nga déposer waat encore ay papier muy remonter waat ministère circuit bu muy def mu jógee ci directeur dem ci IEF dem ci IA dem ci ministère de l'éducation dem ci fonction publique donc gis nga yoon bu muy jaar donc loolu yëpp yéexal mbir yi la donc bu yéexalee mbir yi rek c'est des problèmes léegi loolu encore acte boobu bu génnee da ngay encore toppaat encore même yoon bi pour ñu def la mise en solde donc mise en solde boobu mooy il faut nga am matricule pour ñu jóg soo xam ne ni ki man léegi jàngalekat laa fonctionnaire laa léegi nag loolu lay moo ne ni ki léegi yow fonctionnaire la donc xoolal période boobu diir boobu yëpp bi ngay toog loolu day yàgg donc loolu moo tax aussi tey rappel yi ñu bari mu état di amel enseignants yi ay rappel su doon taux boobu woon dañ ko newoon dañ ko def benn kii commun ministère yëpp ñëw daje guichet unique ñu def ko benn yoon ministère yëpp daje foofu ñu traité dossier yi sur place bu jógee fii laal kii ñu régler problème lenteur administrative mais ba léegi mu ngi demeurer boo ñëwee aussi ci monitoring dañoo tegoon benn plan boo xam ne nii ak nii lay demee mais boobu yëpp respecté wuñu ko donc loolu moo indi ay jafe-jafe yu bëri tey enseignants yi di ñaxtu waaw loolu aussi dafa am solo jafe-jafe yooyu dinaa ñëwaat ci yéen jàngalekat yi waaye le temps ma jox kàddu gi ki nga xam ne moom mooy suñu chroniqueur moom question bi ma koy jox nag question la boo xam ne mën naa ne question la bu yitteel ñu bëri ci askan wi alors tey monsieur Daouda bu ñu gisee li nga xam ne moom la jàngalekat yi wax représentant syndicat yi wax nañ li nga xam ne moom seen i jafe-jafe yooyu noonu ñun ñu xam ko ñoom ñu xam ko mais état moom moo ñu ko gën a xam moom mi nga xam ne tey moom moo jiite moom mi nga xam ne moom mooy administré tey moom moo yor lenge xam li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi gëpp question bi may posé est-ce que du état moom moo tey li nga xam ne moom lay def ngir lan ñun ñi nga xam ne ñu ñooy doomu baadoole ñu gën a des ci ginnaaw njàngale mi dox ndax buñ mu neex ak mu naqari état ñi nga xam ne ñoom ñoo féete kaw ñoom la ñuy yokkal seen salaire yi borom salaire yu ngandi ñu ci bëri seen doom jàngee wuñ fi bitim réew la ñuy jàngee buñ dellu si waat itam ñoom ñoo ñu jiite waat ëllëg alors yow en tant que chroniqueur ban analyse ngay am ci wàllu woowu. asalaamaaleykum wa rahmatulah kon ñu ngi nuyu ñëpp mboolem ñi ñuy topp suñu plateforme baydarumedia.com di nuyu sama naataango jàngalekat yi fi nekk ak di la sant di la gërëm Adrame ci présentation bi mu nekk monsieur Dia ma taxawaayu jàngalekat comme yéen taxawaay parent d'élève comme yéen déglu naa seen wax mais d'habitude da ngeen koy xaw a brosser ñu ñëpp ay waajur dong lañu kon Adrame dégg naa wax bi xanaa bu ñu mënee tënk rek li fi jot a jaar kon li fi jot a jaar mooy syndicat mën na ñàkk ndax mooy kaasal liggéeykat bi àqam ak yelleefam te bu ngeen topp historique syndicat yàgg na sosowul si njàngale jóge na feneen fu dul si njàngale Sénégal nag tey dañoo am cas bu spécifique mooy lan état bi dafa mel ni daa am benn mauvaise volonté ou un manque de volonté buy émaner de l'état mooy lan dafa mel ni ñoo xam ne dañoo bokk njël di ay ayloo état nag kii bés bu ayee da koy jox lu mat sëkk te du aajo sax mu koy laaj mooy ñëw ne la am jàngalekat bi nag moom bés bu ayee moom mooy ñaareel bi moom da siy topp di laaj fa mu wax bu ñëpp yëg ko ñu koy door ne am kayit yenn saay ñu ne ko ay wax yokkal nañ la tey moom dañoo bëgg ceeb bu moxtaa rek jàngalkat moom fa mu yem rek fa lay yem kon buñ ko bëggee tënk loolaa fi jot a dégg ci seen wax monsieur Ndiaye tam bu weesoo jàllo li mu wax nee na kon problème équité la maanaam problème yamale la ndax fonction publique hiérarchie A ak B ñëw fi gën a kawe te ñun ñi ñëpp hiérarchie B lañ à quelques rares exceptions près mais boo xoolee A ak B li ngeen wax rek ñun su ñoom seen indemnité
yeneen corps yi yu nekkul jàngalekat dañuy am écart ak ñun de plus de 500 000 te seen salaire ñëwagul xam nga loolu aussi kon yemale mënta am foofu. mënta am foofu monsieur Sonko aussi wax na lu am solo mooy lenteur yi maanaam ñun suñu këyit day jaar si ay diggante ministère yu bëri ñu ñaan leen ñu ne leen da ngeen di sàkk benn bërëb boo xam ne fa la ñu lijjante lépp lu wàllum jàngale. maanaam bërëb boo xam ne signature c'est numérique. fa la ñuy signé fonction publique finance ak lépp. léegi waxtu yu jot sëñ Daouda ñu tënk rek tey boo amoon li nga xam ne moom mooy benn analyse bi nga xam ne moom ngay def ci loolu. état xam ne lii mooy problème bi. lànk na ne du ma ko def. ana lan mooy nga yaakaar ne moom waaw loolu neex na comprendre parce que incidence financière bee tax. parce que ñii nee nañu yeneen koor yi état bi lépp lu mu leen di defal effet immédiat lay doon. weer bu dee mu ne leen am. waaye ñun gis ngeen dañuy dàq. ba bërëb sàngam naan la 2022 2023. lépp lu ñu mënti may. état lépp lu ñu mënti defal noonu rek lay demee. daf lay dàq ba bërëb sàngam. te loolu tam wax dëgg yàlla li ngeen wax rek ñàkk jox nit ki gëddam. loolu lay gën a nuru. ki nga xam ne moom moo war a former. moom moo war a defar. génération yi war a ñëw. masse gi war a ñëw wax dëgg kooku moom boo ko jàpp loolu wax dëgg waroo ko galgal. donc buñ déggee mbir boobu kon on peut dire que en toute franchise on n'a pas des hommes d'État mais on a des politiciens. parce que homme d'État moom mooy xalaat ëllëgum askan. ëllëgum njaboot bi mais homme politique moom di leen intéressé. mooy poste yi ñëw mooy élection yi nga xam ne moom mooy. parce que liñ fi gis rek. éternel recommencement. depuis année 90 fin 88 94. jëm kaw. ñun on a été victime. te malheureusement c'est l'histoire qui se répète. parce que ñun nii ñoo nekkoon élémentaire heure boobu ak CM peut-être éventuellement. léegi nag gis nga li ma bëgg a tëjee rek mooy. affaire remontée aux dirigeants et leaders syndicaux. maanaam enseignement bi li fekk oote wuñ assise. donte sax dañuy accepter à ce que ñu def benn 10 années sabbatiques 10 ans yoo xam ne du am benn mouvement d'humeur da koy jar mais nañ toog waxtaan loo xam ne dañ koy dogal ci saas ya mu nekk assise de l'éducation nationale. yaakaar naa mi ngi mujjee am année 81 bu ma juumul. kon nag on enjoigne l'État à convoquer tous les corps représentatifs du système éducatif pour une assise nationale. waxtu wi daal nañuy xoj li ñu dese bëriwul damay jël benn question rek jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngalekat yi Daouda boo ma baalee ñoom xaw ma kan ci yéen moom mooy daal di tontu ci laaj bi waaye gis nañ ne bi Sénégal sosoo ba tey mbirum njàng meek njàngale mi benn moyen rek ngeen am ngeen di xeexee mooy dem grève est-ce que amu leen beneen moyen parce que gis nañ fi grève am na fii ba li nga xam ne moom mooy année blanche am fi année invalide ay année yu yàqu niveau d'élèves yi kenn xamatul nu melati ak yooyu yëpp est-ce que itam amul leneen lu nga xam ne war nañ ko mën a jëfandikoo ba saafara lu bokk ak ay grève rek. voilà merci monsieur Adramé question bu intéressante la xam naa damay ñaan sama collègue yi rek ñu may ma sànni ci benn wala ñaari kàddu. gis nga question boobu noonu enseignant boo mënti gis. bis bu xëyee dem école génn 9h wala 10h ci classe am. xamal ni xolam mu ngi naaj. parce que amul bu xoolee xale yi. maanaam dafay sentir impuissant maanaam day néew kattan ci kalamu xale yooyu mu xam ne amul benn moyen. parce que état bi ñun dem nañ ba gis ni sax ren boo gisee suñu grève bi teel a état bi teel ñu woo wax bi teel a jóg c'est parce que évolué wuñu waaye ñun jàpp nañ ne bu ñu nekkoon di débrayage di grève kese def devoir yi def composition bi mois de avril mois de mai lañ naroon jëm kon heureusement kay bu ñu décidé bañ a évoluer bu ñu décidé bañ a def premier semestre loolu lu mu lay won mooy lan mooy ndekete état bi pour mu waxtaan ak ñun ay affaire de note ñoo ko intéressé kon état bi niveau élèves yi intéressé wu ko loolu xam naa peut-être nag c'est très intéressant li ñu suggéré noonu est-ce que amul beneen moyen du ñu wax suñu arme yëpp waaye xam nañ ni daal téye notes yi am na ci solo trop loolu mën nañ ci réfléchir dans l'avenir xool booy yi nan la leen di joxe lu mu dee ñu jox leen xam-xam bi ñu jox leen xam-xam bi peut-être gàddu yeneen xañ leen leneen loo xam ni lu mu dee xam-xam bi du si bokk loolu daal mën nañ ci xalaat dans l'avenir mais na sénégalais yi xam ni amul benn enseignant buy génn 9h di naan dafa mu ngi kontaan pour dem tëdd nelaw parce que ñun jàngale lañ choisir te ñenn ñi da nga leen di dégg malheureusement si médias yi ñoo naan enseignants yi ñenn ñi dañoo choisir enseignement parce que amuñu woon lu ñuy def ñu ngi tooñ loolu bëgg nañ nit ñi bàyyi ci xel trop ñu ngi tooñ enseignant yu bëri dinaan amuñu woon lu ñuy def ay maîtrisards la ñuy waxal ay nit yu am master ay doctorant la ñuy waxal ay ñoo xam ne tukki dem Canada wala dem beneen réew jàngale fa yomboon na leen trop
ñu bàyyi wala dem defi fa leneen. yomboon na leen trop ñu bàyyi loolu yëpp choisir former seen jeunesse su dëkk. te li may tëjee par rapport ak loolu rek mooy suñu laboratoire yi peut-être en tant que prof de science mun naa ci wax tuuti. njàng mi ci réew mi war nañ ko xoolaat da ngay dugg ci laboratoire. professeur PC mënul fa def expérience. pour élèves jàng bi yomb ci ñoom. yooyu yëpp ay soucis la yoo xam ni. daanaka mënuñu dugal lépp ci plateforme bi waaye na sénégalais yi xam ne lu ñu métti bëri na ba waral ni malheureusement état bu sérieux dong am bonne volonté lañ jàpp ni daal benn jour dina ñëw xëy na Sénégal yàlla wërsëkee ñu loolu problème jàngameeg jàngale bi tane. voilà ma xam naa sama collègue yi bu ñu amee luñ si kii. mu ngoog Mr Ndiaye dégg nga li mu wax kon yow tamit nga daal tënk rek daal di tàggatoo puisque waxtu wi daal nañu xoj. bon ñu ngi lay jaajëfal waa Daaru Média. et pour yokk am nañu yeneen pexe mais ça demande ce qu'on appelle bu nekkoon ci pays civilisé et ñu xam mooy nga ñaxtu nga jël brassard rouge loolu pour ñu civiliser ñu xam luy loolu mais Sénégal tant que dooro demoo grève xamuñu yaa ngi président ne woon na fi moom du xool moo seen xonq moom kon bu ngeen ko tàkkee du leen faale. voilà kon waxtaan bi neexoon na ñu ngi jaajëfal ñëpp et c'est un plaisir quand même pour nous tous et on lance un appel ci syndicats yi xam naa waxtaan bi mu ngi sori diggante nguur gi ak leader syndicaux yi ñu ñaan ñëpp nag ñu taaxirlu ñu am seen sérénité ñu garder espoir incha allah bu waxtaan amee rek xam naa juboo dina ci antu incha allah ñu ngi am njort suba am nañu AG dañuy waxtaan ci sur les propositions de l'État ñun aussi nous sommes la base xam aussi boo xoolee les syndicats ñu nekk ci kaw dañ leen di yónni rek léegi incha allah bu ñu toogee en assemblée générale dinañ xayma ñu jot xool ku ne nu mu ko gisee bu fekkee réellement c'est favorable ñu waxtaan bu dee favorable aussi xayru incha allah ñu ngi yaakaar juboo am ñu delluwaat ci classe yi incha allah. kon ñu jox monsieur Demba Sonko mu daal di tàggatoo moom itam. merci cher Adramé ak Dia ak aussi notre caméraman ancien élève la daanaka moom j'ai fait 20 ans Darou Mousty kon yàgg naa fi bon xam naa ñu bëri moom xam nañ ma donc aussi débat bi neexoon na trop mais gàtt na pour ñu mënoon a détailler lu bëree mais xam naa dinañ amaat beneen peut-être ci problème bu réglé peut-être encore ngeen woote waat ñu mën a dajewaat ñu mën a encore faram-fàccee ni ñuy comprendre waaw loolu la quoi loolu je vous remercie man leen vraiment débat bi neexoon na mais quand même c'était intéressant jërëjëf ñu jox Mr Diallo moom it mu daal di tàggatoo rek waaw tàggatoo bi rek mooy di remercier chaleureusement les collègues ici présents di leen remercier yéen journaliste ak chroniqueur bi monsieur Dia monsieur Adramé suñu ancien élève bi caméraman bi vraiment ñu ngi remercier ñëpp di remercier suñuy collègues te taxawuñu fi parce que dañoo ëpp nit xam-xam wala ay circonstances rek ñoo ñu fi indi di ñaan yàlla daal lépp lu fi correct lu fi jub yàlla ci yàlla la lépp li nga xam ne xaw na dëng wala matadi rek ñu xam ne si ñun la merci beaucoup Mr Ndiaye ñëpp présenté nañ nag seen ancien élève yow yaa ma yoroon anglais waaye présenté woon waaye garaawul xam naa Adramé ñu ngi lay remercier en tant que c'est ma première génération aussi voilà et aussi c'est une génération qui m'a beaucoup marqué avec les Soda Bey les Mohamed Aïdara et consorts donc on vous encourage en tout cas seen taxawaay rafet na on vous encourage pour le boulot voilà c'est un job très noble donc yàlla def jàmm aussi décourageant et à monsieur Dia un chroniqueur et un collègue en même temps voilà bon succès à vous. merci beaucoup monsieur Dia kon nga tàggatoo rek ñu daal di tàggatoo ak askan wi jox leen dig daje incha allah beneen. waaw kon ñi ñuy suivre mboolem ñuy suivre Baye Darou Média kon ñu ngi leen sant di leen gërëm ci topp bi ngeen ñuy topp. incha allah di ñaan yàlla rek bés bu ñu dajewaatee moom consensus am déggoo am ak dëppoo am. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam mu nekkoon itam ki nga xam ne moom mooy Daouda Dia nekk chroniqueur ci Baye Darou Média doon tënk noonu rek mbokk yi kon dégg ngeen li nga xam ne moom moo ruusandi ci waxtaan wi képp koo xam ne dégloo nga ko xel lu bëri lu nga xam ne comprendre ñu ko woon askan wi xamu ko woon xam nañ ko daal dinañ koy leeral ndaxte mbir mën naa xew kenn ku nekk wax ci sa xalaat kenn ku ne wax ci ni nga ko déggee waaye boo demee ci li nga xam ne moom la journaliste yi di tuddee source ba ci source information ba mooy kenn
mënul doon keneen ku dul jàngalekat yi daal dinañuy wax li nga xam ne moom moo leen metti daal dinañuy wax seen revendication daal dinañuy wax li leen état proposé daal dinañuy wax ba wax fi nga xam ne foofu la ñuy toll ak nguur gi ci seen i ay waxtaan ñu ñaan ëllëg incha allah bu ñu fiy dajewaat rek di waxtaanaat mu fekk daal dinañuy saafara loolu di leen jox dig daje ëllëg incha allah ci Baye Darou Média jaa ngeen jëf